nga ma. non dañoo toog fii. waaw. nga ne ma Diagne roi des arènes Sa Thiès da koy dégg. barke Serigne Touba. mais buur foo ko tegoon. fu wóor benn Modou ñi ko encadré ñi ko wër Serigne Ndialla xaani ñi nga jekkoon na Salif de. mais waxuma la loolu waaye mbaa man tamit gëm nga ni maa fi mën. lu ñu waxante démb ci guddi. waaw leer na de yow moom da ngaa mës a gëm ni. sa première réaction Sa Thiès daan na Modou Lo. bon man de personnellement bettu ma. bettul kenn vraiment parce yow la bettu ma de. waaw dama gis ëppante bi booy bee ëppoon doole. ci ñetti fes yi ma gis yëpp le gosse était plus près le gosse était plus puissant. plus serein aussi. waaye plus puissant. yaay la mboloog nag. waaye Bousse kaay pare guñu dag maa wax ay wax moo tax kaay fii ñu def débriefing. waaw sa première réaction laa bëgg a am. Sa Thiès ñëw jàpp daan. Modou Lo yombul maanaam ñëw jàpp ko daan ko. léegi lan laa la waxoon démb dama ne la Sa Thiès nee na amul soxla ci ngemb Modou Lo bi waxuma la ko woon démb. waaw nit ñi dañ doon wax naan ay Modou boo duggee ci tànk gauche démb damaa taxaw ak Salif mu ne ma poussé barke alxuraanu karim du ma jàpp ngembam te dinaa ko jàpp daan ko. mais Salif dafa yàgg gëm da koy daan mu fan la ko tegoon moom. parce que moo ko long moo ko large moo ko gën a féete xale. Sa Thiès xale la Sa Thiès 90 la. 37 ans la am. mais oh Boucher coow dina am. coow lan lay amee roi des arènes Sa Thiès si lay reeree tey far force. allahu akbar. Modou Lo dafa lëjaloon nit ñi di taamu kan lay bëreel sonal nit ñi soof du ma maye revanche wararara wakakakaka ñi naan imam oustaz kurus bi laaj Dubaay Makka umra yooyu jeex na lamb ànd tu diine réew mi yëpp yéene Sa Thiès roi des arènes am bi sangoo gàllaaj léegi imam la moo tax muy am ndam karak diine du ànd ak lamb du diine du l'islam. waaw lamb du diine kolo la. tey sa xol seet na de. Boucher dibi ji baa doo ko maye sa xol seet na de. Sa Thiès su dee maa ngi nii di ko waajal la xel ñaari xar. maa ngi nii di ko waajal waa kër Modou Lo yaa ngi xaru ci commentaire. waa Dame Ndeye. waaw Dame Ndeye li nga wax ci laa ma jël. ah yow Modou Lo nga faral ñii moom waa kër Modou Lo yi lañ moom ñii. Sa Touba. waaw. moom bokk na ci ñi gën a weer moom. comment ça. parce que du maanaam Sa Touba gàllaaje même ci suuf si la koy sànni maanaam moom balaa Modou bi ñëw mu dem ci suuf si sànni bay bëgg a dee. dem sëlama pour la lamb du loolu. lamb tegtal la man bi ma communiqué sama première communication Bamba Jigi ci boppam dafa tiit daa génn di ma démentir. Bamba Jigi damaa communiqué mu génn naan Boucher bu ñu jaxaseeg yàlla parce que man boobu xam naa fi lamb ji jëm. gis nga fa ma yóbbu lamb ji. jooy yërëm tëlu. ne Sa Thiès amul ay mbokk karang mais loolu stratégie la loolu mais loolu communication képp la amul leneen communication de gagnant la moo tax ma génn jooy Sa Thiès amul ay mbokk waaw Serigne Modou Lo yi nee nañ nangam di fàttali nit ñi Serigne Modou Lo yi li ñu wax communication képp la dañoo dañ cay teg ñetti fan rek Bamba ci génn naan Boucher bu ñu jaxasee yàlla man duma yàlla parce que boobu xam na fi ma laal. xam nga ñaata doomu kilifa yi àddina ñoo ma woo naan ma bul tiit dañuy ñaanal Sa Thiès xam nga ñaata kilifa ñoo woo Sa Thiès naan ko dañoo dégg sa benn booy mu wax loo xam ne dafa daw suñu yaram. non mais c'est grave. j'ai bien communiqué. waaw te boobu stratégique de l'année la man bi ma communiqué ba pare. Modou Lo see. sa xol seet na tey. non sama xol dafa sedd ba pare ma ay Matar Diop suba teel li ma leen wax fii keroog. daa taxaw ñu wax lu ne mu naan ma moom laay woo jël. aywa gars yi nañ bàyyi buñ leen gañee. waaw moo gañee moo am ndam Boucher moom sonnoon na ci moom. Babal. Babal sama waa ji am na ndam de. yéeri naa ko nag barki maam Seera Fall. barki maam Seera Fall téléphone yi. waaw jël leen téléphone yi nag gars yi Boucher bu ñu ko daanoon si ngeen koy woo di ko mbalak jël leen téléphone yi rek. na gars yi jël waa parcelle la ñu ba waaw merci waay mon ami merci. mi ngi côté bi waa côté bi gars yi ñu ngi ñu feebar. waaw barki Seydina Mouhamed. loo wax loo wax ah loo wax Boucher rek am na ñoo xam ne moo doon lañ faral bul dem ci kër jàmbur di fëgg nag naan ne ay kii rek waaye non li ngay def nii moom espoir da koo aaye sax. mu jeexal mi. yéen waa léegi yéen am ngeen fi yéen jël leen fara
yow bu ngeen maanaam seen roi des arènes yàgg jëlal Franc lu leer laa la na Franc dem ci Balla Gaye bi màgget na Franc dem foofu non yow jëlal Franc Sa Thiès ah defoo leen kon xam nga defoo leen moom papam laa daan papam Bousse jël leen Franc jël leen Franc yeggagul yow yaa neex yow Franc est-ce que rawu la sax nga naan yeggagul lii ngeen def ba bëri yàq combat bi boy Mala yow sa lamine bu rëy ndeyam bi yéen da ngeen a bëri ndey wax waaye yéen da ngeen a bëri wax waaw yaa ànd ak Balla Gaye doon ci ko daan ko waaye tuul waaye yow da ngeen a bëri wax waaye xool li ñuy wax xoolal wax yi ñuy wax xoolal wax yi ñuy wax ñoom ba ñuy rëy lamine buñ leen daanee félicité ko rek sport la bàyyi ko foofu rek Mala kii da nga koy félicité da nga koo war a félicité booy félicité kii waa xanaa bi ñu daan bi Balla Gaye xoolal fi ko yóbbu waaw bi Balla Gaye di dugal mu dóor wan dëgg wax na dëgg fii nga ko doon waxee fekkee naa ko fii nga ko doon waxee fekkee naa ko waaw léegi Balla Gaye daan Modou Lo nag waa Siteu ci Balla Gaye daan Modou Lo waaye bi nga yóbbu waaye bi nga yóbbu bàyyi ma war na dëgg Bousse wax nga dëgg de dana war a félicité bàyyi ma jàll dem leen ci biti yéen nag. non loolu xoolal père mais bu Sa Thiès lu mu bëree père loo wax non damaa kontaan sama xol bee sedd non da ngeen ne mérité nag seen droit des arènes vous avez lutté vous avez gagné oui barke Sëñ Touba yéen a mën yéen a ëpp doole daanu ko kan daanu ko yow yaa ànd ak kan yow yaa def ci combat bi yow ñàkk si sa xaalis dem ci mbuufaan ko nii sànni xanaa nga fàtte loolu waaw non dama lay wax kay dama yaa waaye yow ana yow lii lamb tey la ñuy wax non dama lay wax rek non bàyyil duul déedéet yow yaa ne xamoon nga ko man nga xanaa xamoon tamit ñooy yóbbaale nga dañ koy daal Sa Thiès Sa Thiès Sa Thiès fii lay reere gars yi dégg ngeen na waa léegi moom la waa léegi bàyyi ñu waa yow li ngay wax ni dëgg la dëgg Bousse moo la gën a xam ne non Modou ñàkk la waxoon lu ma la waxoon del lan laa la waxoon lan laa la waxoon Balla Gaye lamb moo ko lamb gëñ Balla Gaye lamb ji mais gannaaw noo gisee làmb ji yow demoon ngeen stade fa lañ jógee nii. noo def ba teel a génn yow non man si biir laa jaaree. ñu ngi mais grand félicité Sa Thiès di encouragé Modou Lo rek lamb nii la. lamb la rek Modou Lo am na lamb la taxaan rek bu ne. waaw na defar waar rek jox ay xam sens. waaw loolu kese la lamb noonu la